Bomba sopra poti barang ganjen buñu mujjé dajé ganjen moko daanon ganjen numéro 2 poti barang quart de finale ñom ñaar yépp nek à domicile kenn ku ne bi nga joggé sori wul aja kay ki ñaw bëgg na alam ñu ngi ci waana jaga ñaw waaw waaw ñi bi ñay mo do ju depuis espagne Aliou Fay ziar na la ko di barak ngay seen waaw waaw ba mu na la neex Thank you.
Kau tiba-tiba